am dëgg suñu kaw wallahi lazim Sonko li muy wax yëpp ay chiffre la du benn dëkk nekkate yéen a ngi fay ay man gàcce bi fu ma koy waxee ay man bii gàcce ay lii fu ma koy waxee sàcc bay waaye ku delloo ku sàccul di nga delloo boo sàccul war ngaa ragal kaso bay delloo mënta nekk xam ngeen Macky ngeen njëkk a gàccal doog a gàccal ñun ñi nekkoon seen ginnaaw di leen défendre président Macky ngeen njëkk a gàccal ngeen doog a gàccal ñun ñi nga xam ne dañ leen défendre ba nelaw dañ leen défendre ba dee seen ñàkk reconnaissance nag mooy xoola day mel ni xamuñu la duñ la lijjanti xamuñu la lijjanti wuñ la léegi nag influenceurs yi nga xam ne moom kenn xamul lu ñu bëgg ba tey ñoo ci lang-langee ndax lan pour ñu défendre leen défendre nu ma kenn ku sàcc na nga nokk fay ji ku sàcc na nga nokk fay ji ku sàccul doo fay ku sàcc yaay fay lu commencé ngeen fay bis bu ma xamee seen tur yéen milices yi di fay fii laay tal sama laay bokk dem ba sa commune dem ba sa département defoo fa dara jël seeni compte yu duy ko ba mu fees gas seen kër yi ba mu xóot suul ko non rus naa nag waaw dama rus parce que lu président Macky Sall liggéey ci réew mi yéen kaña yi poobar yi bukk yi waga yi li ngeen ko lekk li ngeen lekk ëpp li ñu defal ci réew mi yéen marché bu war a nekk 50 000 nga ñëw nga ne 500 000 la marché 500 000 nga ñëw yóbbu ko 5 millions non yéen a ma gàcceel nag vraiment je suis dessus damay làkk français tu m'as dessus non waay waroon naa mën a làkk français waaye non dama rus barke salaatul fatiha dama rus ministre yi yéen a ma gàcceel ndeysaan jamono gouvernement Macky ku laal ministre ma tàkk sa kaw noq naa ci ay nit ci làmmiñ ba tàyyi ci nga laal ministre ndekete ay duulkat lañ ay sàcckat lañ ndekete duñu wax dëgg waa ku sàccul dina delloo après man gaynde ma war a ñëw waaw diw sàccul dañ ko bëgg a sàkkal pexe diw sàccul dañoo war a yàlla tere dépendre wu ma kenn man APR soxor nañ bon nañ iñaan nañ am dëgg suñu kaw wallahi lazim Sonko li muy wax yëpp ay chiffre la du benn dëkk nekkate yéen a ngi fay ay man gàcce bi fu ma koy waxee ay man bii gàcce ay lii fu ma koy waxee sàcc bay waaye ku delloo ku sàccul di nga delloo boo sàccul war ngaa ragal kaso bay delloo mënta nekk xam ngeen Macky ngeen njëkk a gàccal doog a gàccal ñun ñi nekkoon seen ginnaaw di leen défendre président Macky ngeen njëkk a gàccal ngeen doog a gàccal ñun ñi nga xam ne dañ leen défendre ba nelaw dañ leen défendre ba dee seen ñàkk reconnaissance nag mooy xoola day mel ni xamuñu la duñ la lijjanti xamuñu la lijjanti wuñ la léegi nag influenceurs yi nga xam ne moom kenn xamul lu ñu bëgg ba tey ñoo ci lang-langee ndax lan pour ñu défendre leen défendre nu ma kenn ku sàcc na nga nokk fay ji ku sàcc na nga nokk fay ji ku sàccul doo fay ku sàcc yaay fay lu commencé ngeen fay bis bu ma xamee seen tur yéen milices yi di fay fii laay tal sama laay bokk dem ba sa commune dem ba sa département defoo fa dara jël seeni compte yu duy ko ba mu fees gas seen kër yi ba mu xóot suul ko non rus naa nag waaw dama rus parce que lu président Macky Sall liggéey ci réew mi
yéen kaña yi poobar yi bukki yi waga yi li ngeen ko lekk li ngeen lekk ëpp li ñu defar ci réew mi yéen marché bi war a nekk 50 000 nga ñëw nga ne 500 000 la marché 500 000 nga ñëw yóbbu ko 5 millions non yéen a ma gàcceel nag vraiment je suis dessus damay làkk français tu m'as dessus non je waay waroon naa mën a làkk français waaye non dama rus barke salaatul fatiha dama rus ministre yi yéen a ma gàcceel ndeysaan jamono gouvernement Macky ku laal ministre ma takk sa kaw noq naa ci ay nit ci làmmiñ bataay ci nga laal ministre ndekete ay duulkat lañ ay sàcckat lañ ndekete duñu wax dëgg waa ku sàccul dina delloo après man gaynde ma war a ñëw waaw diw sàccul dañ koo bëgg a sàkkal pexe diw sàccul dañoo war a yàlla tere dépendre wu ma kenn man APR soxor nañ bon nañ iñaan nañ